Jërëngeen jëf mbokk yi ñu leen ko waxé ñi ngi top élection présidentielle ci Gambie di dalal ñi nga xamné ñoo di candidat yi ngir sekk ak ñom waxtaan tay ñu am mbékté dalal Issa Mbaye Fall candidat indépendant waye touram jitu won nako lu bare bare ci li nga xamné modi lata élection yi di ñew ndax ta yoron na ben commission bu am solo bu doon saytu yenn ñaawte fi nga xamné qui fi nekkone président mom la defoon waye ju gis ne dafa sant samp ndendam nek candidat indépendant ci bir lolu mom ma jox la cadeau gi nga nuyo lata parce que laaj bi sax dama ko yakamte def nuyo ba paré jerejeuf pap contane na ci invitation bi pour bok ci interview yi nga am ak candidat yi ma rax ci ne bienvenue à Gambie dalal la jamm contane na pour jakarlo ak yow laaj bi ñeek bi modi bu yeex nga dugg ak lutax nga doon candidat ci walu politique lutax ma doon candidat lool sax la wari ñeek tontu parce que mo gëna important man dama joggé famille bo xamné politique nekuton lo xamné dinañ koy waxtané kër ga parce que fi Gambia politique nekuton pour ku janga politique nekuton pour ku am touti sa ka ku melni man am liguey international so ñun so amé dom ci kër gi ku mel nonu dang ko saket bañ politique ya xako mba politique ya xal ko so be tax dang ko discourage pour bom duga ci politics bi fi lolo fi dan hew man suma famille tam non lañ won suma papa dafa strict parce que prof la won école suma yaay tam strict mo gënon strict sax so man dañ ma dan génné ci yefi politics way before man bima liguey cour pénal liguey lek suma ñëwé kër ga liguey lek ma waxtana pa bi juñja ko ay wax won ko ne ko man suma gis li tax suñ réew mi déllu gannaaw moy fi lu nguur gi def nit ñi tàccu te duñ gestu liñ def lan la ak nan la wara demee ndax non la wara demee so waxtaan yooyu léegi-léeg dañ ko daan am waaye waxtaan yi avocat la rek ak papa waaye bi ma dooree di def TRRC première semaine first week bi ma toogee nit ñu bari door di wax ne kii daal bugg nañ mu doon président ci dëkk bi so nit ñooñu ñoo daan dajale seen boppa di dem suñ kër di waxtaan ak suma parents yi di leen jéem a convince pour ñu may ma daal ma taxaw président man nag suma digaan loolu daf ma daan def ree parce que xam naa ne suma parents yi duñ mus di nangu loolu parce que fii liy woon mbir mi mooy danga soo amee sa bu dëgër danga koy saket bañ politique yaaxa ko so waaye nag balaa suma parents yi di génn àddina lu ma jaaxal xew dama ñëw kër benn bés suma papa wax ma ne ma ñu ngi waxtaan yenn problème yi comme yi fi xewoon yi jaame def ak yooyu parce que mu ngi toog di seetaan commission bi yan métier xew so mu ne ma ah yéen daal man suma gis-gis mooy ñi mel ni yow ñoo yaaxa dëkk bi mu ne ko man mu ne ma waaw man dama tegoon ne mbur laa boo xam ne maa ngi dem bitim réew di daan di ñëw soo ñu ngi may tàccul ci kër gi comme hero laa woon daal loolu laa fagoon bem ma ne ma yéen ñu mel ni yéen a daw bàyyi dëkk bi bàyyee ñoog lañ amoon ba tax amuñ kenn ku ñu taxawal amuñ kenn ku ñu xeexal soo leen fi toogoon pare liggéeyal seen réew bon réew mi dina dem kanam mu jox ma benn scénario ne moom bi mu jeexalee collège ñun collège lañ ko dee wax fii mu nekk jàngalekat mu ngi doon jàngale Banjul am comme moromam daal facilité yi nga xam ne moromam war na waroon na ko mun a am yëpp amoon na ko
So, waye mu tok ben bes rek ñu affecté ko benen deka ñu yobbu ko benen deka fo xamné amu fa dara xam nga waxtu wowo 1960 quelque 1967 la won dafa metti so amut fa dara mu ne way betey mu ngi contane pour dem parce que waxtu bobu ñom li nekkon sen xol moy ligéyal sen rew xéxal sen rew jangal nit ñi parce que ñu jang bari wuñ won mu ne way ñun suñ jot jamono dafa outé ko ci nekk nga xala sa kër gu rafet sa auto bu rafet ak yéré yi nga sol sol sa designer clothes ak affaire yoy di tukki ka dem ak ñew sa doomi duñ fi judo ak affaire yoy so mu ne ñun dañ wara sétat suñ bop wax ji nak bes bobu dal na ma torop xam nga té yalla dafa def timing impasse bi tombé ma ngi Dakar bi impasse bi xew so gambien yu bari wara ñew Sénégal ma ngi yalla dimbalé na ma waxtu bobu mu non na loj ñu bari so ñu bari ngi dëkk suma kër ay 20 something ñu fa dëkk so waxtu bobu nak do raton na di xalaat ñun ban façon ñu dëkk lañ am dëkk bo xamné pour am smooth transition pour ki liguey be jéxal jox kele sax lolu wara nek problème be tax ay gambien yu bari nek refugees in Sénégal lolu doyna war war nañu sétat suñ bopa am dekk bo xamné it's anchored on rule of law pays bo xamné ñu ko basé ci loi nan bu doon pays bo xamné nit ñi lu leen neex lañuy def so waxtu bobu door na diko xalaat way nak vraiment bi commission bi xewé be nit ñi bari door di ñew suma kër beñ mujjé convaincre suma papa be ma wax lolu mbir mi touché na ma laal na ma torop it really hit me big time and so ma door di xalaat way fim gëné graw moy bis ma suma yaay bes ma gis né ki diga d'accord na ci li suma yaay mo gënona strict ma gis ne suma yaay d'accord na so mané bi mom xara ma door diko xalaat waye taxuton tam mané xara ma soobu ci li waaw waye man suma bopay yit nit ñi dañ ma sonalon waaw because di nga gis ne fi ma daan liggéey ci RRC bes bu nekk lu uppa ñaar fukki nit dinañ fa ñew ku ci nekk soxlaam waye ñu ci bari dinañ ma ñaan pour ma taxaw pour président so ma tok diko xalaat ne man suma vie yeb suma adina suma life about 20 years yeb 22 years man ko liggey ci biti te at bu nekk dina fi ñew ñeneenti yoon yene ay juroomi yoon ci at yu mujjey sax ay dina dem ak ñew ay 20 times so essentiel fi la dekk waye dama day dem rek di ñew waye ñu bari ci dekk bi sax xamuñ ma parce que ma nga nekk suma yëf yi boppa nekk avocat privé cour pénal duma sax def liggéey Gambia so dem ak ñew rek la am ñu bari sax duñ ma am so mané li am na lu ko gën so démé bétel tolu yéna level si moy yéna nouveau yi war nga mëna sétat sa diganté loy jërñé sa réew exactly so motax mané harama ñëwaat ma xalaat dal yëfi politique bi fim gëna metté ak man nak moy commission bi bor bu set dina receive enveloppe yu bari enveloppe bu ci nekka ñu ma wax problème bu du jeex muy problème yi réew mi ñi di ma wax né am nañ fébar bo xamné mënuñ leena faj Gambia dañ am pour ñu yobul leen Sénégal ñu gey out ku leen dimbalé ñi di la wax né ñu ngi université mba ñu ngi collège mënu ñoo fay di out ku leen dimbalé ñi ñu ngi amé bori loas 6 months borom kër gi ñëw na tejj buntu bi seen kaw amuñ liñ fayé mba yobu nañ leen tribunal amuñ liñ fayé
ñi ñëw di la wax problème yu doy war yo xamné mara deytalé suma doom mu nga libiyé ñu ko tié ñu né su fayu nangam duñ ko bayyi yu démé non so lolu di ma gëna jank wantel ak problème bi nekk ci réew mi ma gis né li problème bi dafa graw li luñu ci mëna gënné moy nga am nit ñu doylu nit ñu xam adina nit ñu xam am xam xam nit ñu xaran ci liggéey nit ñoo xamné parañu ñoo def sacrifice pour sen réew ñoo ñoo mëna jël réew mi ci xaliko waye suñ bayé li fi nekk mu continuer bon problème bi dañ ko déké bé faaw mais Issa ya ngi nekk candidat indépendant est-ce que lolu metti wul timit metti na torop parce que politics fo dem rek structure moko yob moy fu ci nekk nga am fa base bo xamné am nga élément yo xamné dinañ topato liguey bi mu ngi melni dang ya ngi register sa presence everywhere ya ngi am sa party apparatus fofu so ya ngi am sa opérateur politique ci gox bu nekk mu ngi melni gox bu nekk ya ngi fa présent lolu soko amut dafa metti ci candidat bi parce que man fim nekk it's like every time I was playing catch up mang lay di jema dab ya ngi len di rité di len jema dab té parce que ñom am nañ lo xamné amoko so moy fim nekk man suma bëggé communiquer ak yena place ci dëkk bi fuma jaar mu jël waxtu mu jël temps mu jël time whereas established political parties parti yi nga xamné ils sont établir ba paré ñom ñu ngi dëgër ba paré ñom peut-être ben coup de fil dinañ waxa sen ben ou sen ben élément fofu so lolu moy difference bi so motax pour nek ken independent candidate dafa metti finance bi tam dafa metti parce que su fekke ne parti political party nga di nga mëna am some established source of funding already so nek independent candidate that is not the case so ku melni man nga ñew 2 months before nomination ne lolou lutax mu yex parce que comme idée bi mi ngi won sa bop lutax nga baye mu yex nonu 2 mois li won suma problème moy ne nit ñi door nañ diko wax lu bari bla man may decide pour duga ci so nguur gi xam nañ ne ki am nañ yaakar ni dina duga ci politique so ñu jëm ma out amuñ ma so ñu xamné bon ki ñu yaakar né ki dina taxaw so ñu jëma sét no xamné mom lañu def ba nga xamné ki du mëna taxaw so niñ ko défé moy né commission bi dañ dilé dañ yixal ligéy bi pour bu ligéy bi jéx so way man dama téla xamné ñi ci tanka yoy lañ nekk so manit ma def sumay pexé be jéxal ko way waxtu bima ko mëna jéxal parce que yëfi naxanté la xam nga ya nga liggéey ay nit ya nga naxanté ak ñom pour mbir mi éga fo xamné yow di nga mëna gënané yow jéxal nga so nonu la def ak ñom tété wonté ak ñom naxanté ak ñom be am lama bëggoon motax légué nguur gi tok criticize mané ma jéxalut liggéey commission bi ma challenge len nak né na gaay génné luy mëna tax ñu wax loolu man ma ngi am keuyit yo xamné gaay bi dañ nañ ma lettre gërëm ma ci liggéey bu rafet bima def ak rapport ba nga len jox non man sax waruma len jox rapport commission bi mo len wara jox rapport waye ñom xam nañ mbir mi nafa la fa taajo commission bi xam na mbir mi nafa la fa taajo liggéey commission bi nak dafa am confidentiality so I can't say much about that way ñom xam nañ nañ fa taajo ndax ki def na ligéyam deet su nit ki deful ligéyam kañ do ko fay su nit ki deful ligéyam do ko binda diko taga so te man amna ci ñom lolu amna ko ci commission bi so man jéxal na suma ligéy ba mut bama doré di leen challenge ci wajjoji ci lañ ko téral légui dunu nga ba nga nekk ci commission bi ñu lay bind ngay gis ba nga défé campagne lan nga yegg ci gambien parce que campagne bi jangana ci lu bari
jangana ci né gambien yi fim nekk seen bot ubé ko na ci ñu bari bu ñëkka ñu bari dañ yaakaar ni nguur kën duko wéddi kën duko jéma daniel lolu mo fi amone so way fim nekka gambien yi seen ñu bari seen bot ubé ko na ci place yo xamné fogué wuloko won man nak dafa am luma yalla mayon moy né kër yu bari ma ngi ci sen salle yi ma ngi ci sen cabinet yi pendant 3 ans so ñetti at I was basically in their living rooms and they could hear what I have to say so ñu bari olu nañ ma ci wax deug ñu bari olu nañ ma ci xam xam ñu bari olu nañ ma ci bugal wa ak mëna doxal deug ba tax ñu bari olo nañ ma pour baye ma deuk bi dama dem place yu bari sax ñu ne ñun ko melni yow lañ bëgga fuma romba nit ñi nga wax lolu ñene ñi nak di ñoo wax ne waron nga téla ñew so télo na ñew sax élection mën na ñaka am waaw parce que ñi ma wolu bari nañ suma problème ci élection bi moy place yu bari man lañ bëgga gis man lañ bëgga tek bot yoni fa ndaw lolu defalu len ko ñom li ñoo wax moy na Issa Fall ñew ñun Issa Fall lañ bëgga gis bu ñewé dinañ ko jox suñu carte wa xam nga do mëna dem fepp do mëna wër dekk bi yépp way jangana ci né nit ñi bëgga nañ ma wax déga né yalla way sax lima gom né mom la nit ñi gëna bëgga moy man lima représenter that is what I represent what I stand for moy déga loi ak njub ak ngor su la ko nit ñi gisee nit ñi xamee la ko loolu la nit ñi bugga loolu la nit ñi nama ci seen nguur gi looloo tax ma am support bi ma am nii waaw leneen li ma jàngatam mooy ne dëkk bi dafa métti waaw dëkk bi métti na métti goo xam ne ñu bari pare nañoo jaar seen ngor pour génnee métti boobu léegi gannaaw suba ñu delluwaat ci métti bi waaye pare nañoo jaar seen ngor léegi pour wañi metit bobu moy ne nit ñew dankal la dara nga watal ko ne ko ding ko sanil carte be pare sama ci sangor xam nga koku jayna valoram ci waxtu bobu nit ki ñew ici ay mbanda toge kay defuñ fa sax lu ñuy toge ngeen watal len ne di ngeen len sanil communauté bi yépp mba ñu ñew isil la machine wol communauté bi ñepp watal leen dinañ leen sanel liko waral moy nit ñi dañ sonna saka jigeeni rew mi dañ sonna di nga gis jigeen so deme ci kaw gi ko xamne dina ewu njel lay ewu yeenay sax ci faro yi fa lañu julé fajar joge fa ñew kër toga ndeki pour njabot gi joge fa delu faro joge faro dem marché out luñ togal sen famille ñew toga añ joge fa demar faro ñewat ngon toga rer ak wol gim andal parce que sen lek yep sen dundu yep andanak ak wol ñoñu dunda bobu dafa metti so ñewé ni xaaral élection jotna nga ñëw né xaarama wañil leen problème wol bi nga indil leen machine ya ngeen di jënd corruption la ya ngeen di jënd waye ñoom ñu ko gisé né ki mu ñoo dimbalé ñoom non lañ ko gisé fekk démé wul nonu so lolu mo nekk Gambia choono gi dafa metti ci nit ñi metti go xamné mara day talé pour wañi metti gogo mën nañu def yene so lool la ci jang lool nga ci jang mais tay ji bu ndon wax yow bu yalla defon nga don president bu Gambie lan moy don say priorité djuroom lima bëgg wax moy ne fi lepp a jaxaso lepp lu nekk secteur bo fi gestu problème bu dul jeex la ba tax pour choose priorities sax wañ ko ci djuroom dafa difficile dafa metti
parce que lu nek mo jaxaso parce que fim nek Gambia ñu rank 152nd out of 153 countries in the world as worst to do business mune ñun Gambi mo gëna yees pour def business ci monde bi ñu ngi évaluer 153 pays Gambi mo jël 152 Forbes magazine mo gëné résultat yoy Forbes magazine dafa nek magazine bo xamné dafa crédible so war nañ ko mëna gop lolu rek amna lu bari lu mu wax né ñun suñu dëkk bi problème yi dafa bari waay pour jox la rek pour tontu sa question bi pour man suma number one priority first moy yaqa bi xew ci nguur gi lo xamne kera bes bi nga donné président mën nga dor diko wañi moy yaqa bi nek ci nguur gi fimne képp ko fa gis tukki la yaakar so dinañ def lu nekka pour am tukki ngir mëna am touti xaaliss pour supplement sen salaire parce que fay yi dafa touti nga lolu mu ngi melni tukki yu bari ci yoyu sax amalul rew mi njeri mën na ñaka tukki bo xamné tukki bu degal so bi tax tapale gu bari mu ngi ci lolu yaax bobu bokkana ci yaaxa yi yenen yaaxa yi moy ñi nga xamné liggey yuñ ci nguur gi sen tour mu nga ca ñu ngi len di fay wer mu am num démé lolu yeb mu nga ca ñeenañi fogg nañ né tollu nañ fo xamné sen clim waru ta fay dinañ tal clim bayiko ñibi del ci suba parce que bëgg nga ñëw fekk bureau bo xamné bétay mu ngi séda xam nga lolu yeb yaaxala yaaxa ene so sété yaaxa gi nekk ci nguur gi ci at bi mën na upp milliard dollars té ñun wax dega neex yalla 1 billion dollars xaaliss bu bari la ci ñun benen bu ci gëna graw ci yaaxa gi moy lifin naka lañ ko waxé sax nguur gi di jëndal lo xamné soxlu ko cétal moto yi niñ bari voiture yi dañ bari ben ministre fi ñetti moto lañ ko jox ba paré di la ko essential so démé be nek ministre nak war nga forna féka tollu nga fo xamné ci adina waru lo yaakar ku lay jox ay auto so ñun fi suñu ministre ñetti moto lañ la jox ba paré di ko essential so yaaxa gogu dafa bari ñun dañ soxla xaaliss bobu so li nga ñëk attaquer moy yaaxa gi daga ko train de vie de l'état waaw wañi yaaxa gi ba nga xamné di nga save xaaliss bu bari bo xamné mën nga ko invest ci leneen ci réew mi benen priority bi moy dëkk bi nit ñi fi nekk dañ we are so polarized nit ñi kile nga fele haja ak seen bi dafa bari fuñ jaar boole waat nit ñi ñu nekk benn loolu tam dafa important trop commission bi joxe na base bo xamne nguur gi waroon nañ ci capitalize pour reunify dekk bi waay defuñ ko fogg nañ ne niñ divider ni seen jëriñ la ci élection yi waay yalla def na loolu taxawatu waay nguur gu take over man de suma tekkon over loolu di nga ko jox priority parce que jëlul xaaliss bu bari li mo jël moy am intervention yo xamne dañ sensible nga xamne loolu dina tax nit ñi ñu indi mën leena indi waat nekk ben loolu ñaar la waay ñettel bi nak moy problème yu concrete yi nga xamne ño gëna graw moy healthcare bi ci dëkk bi problème la bu ñëkka ñun bi ñuy doon halal bor bu set suñ kër dinañ am ñaar ñetti gani sénégalais ño xamne dañ ño faju ci gambie waay légui dafa reverse gambie ni ñoom ñoy dem faju ci sénégal comme in the 90s rek ni gambie nekkon supermarché bu sénégal sénégalais ñu bari fi lañu ñew jëndé ci bagage fi lañu jëndé ci yéré fi lañu jëndé ci lekka fi lañu jëndé lu bari légui gambie ñoy dem sénégal jëndiko fa soko sétlo nak ci healthcare bi dafa graw
suñu l'hôpital ni jigen ñangi dé parce que gant amout glove jigen ñangi dé parce que deret amout jigen ñangi dé parce que garab amout jigen ñangi dé parce que docteur nekou fa jigen ñangi dé parce que ñu la topato courant coupé courant fay so lolu yépp problème la bo xamné mara dé talé fo xamné fuñ jaar fixe ko ambulances amout kérak dorna di ciow yefi ané ambulance amout nguur gi daw dem lijeenti ji ay ambulance ñew ak 20 ambulance 20 ambulances daf lool dafa fajj problème bi dekk bi yo yaangi amal sa bopa ñaari téméri pick up truck lool la gaay wax dé pour campagne ni ñi wax né ambulance amul nga ici 20 dafa doy war lool mu ngi melni mara dé talé woné nañ sen priorité fim nekk moy né topato sen bopa mo gën topato njëriñ nit ñi té jëriñ nit ñi moy am ay ambulance am ay hospital suñ l'hôpital bi paracetamol hospital la leen tudé ha lo ñëw jambat paracetamol rek lañ la mëna jox nga ñëw bopa bu metti ñu jox la paracetamol nga ñëw tanka bu metti ñu jox la paracetamol lo ñëwé paracetamol lañ la jox mba nga dem pharmacie xam nga loolu mom dafa doy war you know système bobu problème la suñ l'hôpital bi amul dara ci machine amul mammogram machine cardiologie amuñ ci dara so lo soxla da nga am pour dem sénégal ma nga dem bitim rew ñu ko mënu ñu amuñ jégam nak ni ñuy def dañu tok di dé da nga dem ci l'hôpital bi gis ñenenti wosin ñu ngi leen tek ci ben lal ku ci nekk a domam mu ngi melni jurom ñetti nit lañu tek ci ben lal xam nga loolu dafa graw so healthcare problème bu ma priorité la priorité la man ma ngi doon advocate né nañ am health insurance su ko defé lolou dina help yoko xaliss bi available pour healthcare su ko defé ñu gëna mëna def investment in healthcare way gaay indi nañ healthcare et living health insurance but it's limited to government officials so xam nga lolou topato wut askan mi ben ngor gi wax nañ né dinañ ñu ngay samp hospital ben l'hôpital emergency hospital in Birkama ñu ngay wax né 1500 beds 1500 la xam nga ni lolou mënu tane ci afrique amul ben dekk fi afrique bu mëna def lolou senegal so bolé l'hôpital yi fa nek yépp gowma sax né mudna lolou so ñun suñ togué fi di wax lolou askan bi lañ bëgga wax du dégga gis na contrat gis na tender document bi moy invitation bi gaay joxé pour nit ñi def bits lolou mu ngey woné né 84 plus 20 beds la that's 104 it's even less than 120 but give it to them ne 120 la maximum lolou dafa outé 1500 120 par rapport à 1500 dafa doy war yeb nahé la rek so healthcare bi moy pour man moy li gëna important way ci lindit ki mëna def bobu nako def 3e benen bi moy corruption bi dafa graw lolu tax suñ dëkk bi gëna délu gëna waye corruption mi ñun ñoo forcer nit ñi pour ñu corrupt parce que soy liggéey ñuy la fay $2000 $2000 c'est mba 1500 ci ko xamné yaangi am jabot wara fay loas c'est $3000-$4000 wara dunda ben chaque malo rek opana li nga fay ko bon koku nu mo dundé fum jaar dina corrupt so fuñ jaar ñu takul corruption bi tam pour ñu tax dëkk bi nit ñi mëna def business ci réew mi nit ñi mëna indi seen xaalis ci réew mi def investment fim nekk 152 out of 153 countries nekkul loo xam ne nit war na koo mën a ndamoo so loolu rek jar na ñu wecc nguur gi waaye ñun war nañoo mën a attaqué corruption bi wàññi ko ba nga xam ne nit ñi dinañ war a mën a def ci business Gambia. Benen problème bu nekk priorité mooy parce que gouvernement yépp ay programme la waaye soo indee programme te programme yi mënut a dox bon programme yi bariwatu njëriñ. So ñun liy war a mën a doxal programme yi mooy civil service bi mooy ñiy liggéey ci nguur gi ñoo ko war a mën a doxal. Su fekkee ne yaa ngi am liggéeykat yoo xam ne xamuñ naka la te mënuñ aayuñ affaire bi du dox suñ nguur gi nag bari na borom xam-xam waaye tam bari na ñu ñàkk a xam-xam parce que Tiny Yaya Jame ni mu daan def moom mu ne moom am na
ñaari jinné gam ñaari millions gambien yo xamné mën na ci état na kuko neex jox ko liguey kuko neex mu tabako ba so di nga gis né lolu dafa tax ñu bari ñu ngi leen duggal ci nguur gi jox leen place ak position yo xamné yelo wuñ ko way nguur gi ñew auto yaaya ñame defuñ ci lolu dara ñoo ñu betey ñu ngi leen fa bayyi so cété président bi his principal advisors moy ñiko gëna conseil yalla ma yalla ba lima dégg ci nit ñi moy xamuñ dara seen jang sori wut so yo système bobu mu ngi melni nguur gi moy voiture bi pour implement government programs so su dé voiture bobu correct tout ah du mëna def ligéy bi so isil ma programme bu la neex nak so ñëw pour def ko fi du jalla parce que ñiko wara mëna jallalo xamuñ fi ñuy jaar pour jallaloko so motax fuñ jaar am reform of the civil service ñu ensure ne ku ci nekk place ba nga am dang ko mérité place biñ la jox dang ko deserve am nga xam xamam am nga mën mënam luko moy rek affaire bi du dox indil lula neex mbir mi du dox parce que amulo ñu mëna def ligéy bi so fuñ jaar change civil service am ngeen yeen Sénégal amone ngeen enam légui ena waaw am centre formation judiciaire ñun amuñ lool gis nga so betax yeen Sénégal képp ku dugg ci système bi amna base bo xamné jallana ko wa ñun amul lool so betax affaire bi ñi bax na ñi baxut wa Sénégal li nga am moy oppa doole gi ñepp xareñ dina am yeneen problème ci système bi way du problème compétence so ñun fi problème compétence lañ am parce que ñu bari nga ngi nekk ci système bi ah well su doon dañ doon am sélection bo xamné dañ am pour woné ki xam xam sen xariñité ñoñu duñ ko mëna jalla so lolo tax fum jaar am public service reform pour mëna ensioner am nañ nit ñu xarañ ñu amé ñu yobu nguur gi tay ji bu ñu wax ci relation Sénégal ak Gambie ban jangat nga ci def ak it la lañ ko wara def pour gën ko rataxal am nga jibo ka musna wax ni la Sénégambie de la peuple est en réalité way nak problème bi moy Sénégal bi bu politique bi fa la problème bi nek peuple yi mom amuñu problème peuple bi amuñu problème peuple bi yow so doxé fi bir Gambie di nga gis juroom fuka yu nuro yow kak da nga fogné yina boka ndé bay manit suma démé Dakar nonu so ñun ñepp ben lañ Sénégal ak Gambie man dam lima dé wax Sénégalais yu bari moy né so néké Gambien si nga dé gëna xam relationship bi Sénégal ak Gambie parce que ñun ñoo gëna tuti be paré xam nga ñun toujours ñu ngi gis suñ bop ci digg Sénégal Sénégalais ñom liñ dé gis rek moy li wër Gambie way ñun bor bu sét ñu ngi gis suñ bop ci digg Sénégal so ñun dañ bokal lepp ñoo bokal lepp so betax suñ digënté dafa wara ratax Sénégal ak Gambie dañ wara gissé sen bopa like two equal partners two equal brothers in the struggle for collective development moy ñaari frères yo xamné ño aim ci sovereignty ñom ñaar ñep di xéxandor pour développement pour ñom ñep suñ gisé lolu Gambie ak Sénégal dina dem kanam bu gaaw parce que mën nañu am arrangement yo xamné win-win situation la pour ñun ñep gagnant way mo genn arrangement yo xamné amna nenen lu mo démé bé tax ki di gis bopam kélé di gis bopam bé tax ay difficulté di am problems di am border closures ak affaire yoy waru ta am Gambie ak Sénégal ben lañ ci lu né té benno bobu dañ ko wara fulal ba paré woné ko ci
lepp lu ñuy def suñu digënté muy faux dañ wara woné benno bobu muy politique dañ wara woné boné benno bobu muy xëccio ci dara sax dañ wara woné benno bobu parce que ñun ñëpp benn lañ bétax ku ci def li sa morom rek mu metti xam nga man fim neka na dé dem Sénégal lu bari problème bu amé diganté Gambie ak Sénégal day nekkal lu xawa 10 Sénégalais fi Sénégalais duñ fi jeex li fi nekk ci Sénégalais du jeex so démé ci marché bi ño fa upp so démé ci fi ño jaayé jeen ci geej gi yoy ño fa upp place yu bari Sénégalais ño fa bo so fi Gambie suma sañone 1/5 moy soko divisé 5 fois ben xaj bi sénégalais la so betax diganté ñaari réew yi dafa wara ra tax ben lañ ci lu né man na den wax né amul ben family olof bu nekk Gambia bu amul relationships in Sénégal way amul tam ben family jola bu amul relationships in Sénégal li ci upp ci family Paul am nañ relationships in Sénégal li ci upp ci family Sarahoulé am nañ relationships so mu ngi melni jeex nañ ñun ñepp dañ am relationships Sénégal parce que Gambie fep ci Gambie frontière la ak Sénégal bam dess geej gi so xam nga lolu ñun ñoo Sénégal bon lu nekk am na yuñ ma doon jema tek like bolema ak ay serigne ak ñu topasuma convoy bi fuma dugg serigne ci dugg ak def sen def lool yeb amna ci waaw fepp fuma dugg am ay pickup truck yo xamne ñu ngi taxaw xaar luma liggey be geena ñu ñew nar ko yaxa lool yeb gis nañ ko waay lool politique la rek li ci gëna man avocat la ci gomuma dara loi foguma ne dika bu doxut ci loi dina dem kanam li ma gis ci campagne bi moy ay yaxa loi yu du jeex jënda carte yenay sax du jënda carte ben nit carte community lañuy jënda comme nga wax na ko ci njël ben ne dëkk bi dafa metti te li ci gëna metti jigéen ñi la ku éwu suba wara wol pour nit ñi def war dugg pour am lum togga pour nit ñi lekka mu ñëwaat ngoon ba guddi ba paré wara defaat noonu so koku coono gi muy coono yépp so ko indilé machine wol tégal ko mën na tax mu jaay ngorom so man lima gis moy place yu bari dem na fa campagne jigen ñi ñep lool lañu joiné moy seen bébét suñ fa génné rek machine wol exi kon tax na yow ñu jox leen machine wol waaw tax na ñu jox leen machine wol té dama leen ko dé wax sax ni leen fi suma fi joggé rek machine wol dina exi ñé nañ li seen problème sax du machine wol seen problème moy sujeri mbanda yi yu ñuy toggé suñ amé seen xew yi ñu am li ñuy toggé parce que dañ ko lé am pour louer ji té duñ am xaliss mba ñu am xew sax yéna togu dañ ko am pour louer ji base yi so amuñ lolu so yoy lañuy bëgga nga jëndal leen so gaay dañuy ñëw jënda yoy tek ko kon correction bi achat de conscience dafa bari ci élection yi élection bi yeb lool la ñeena ñi loolu moy seen politique du idée du policy du issues it's not ideas it's not lan la mëna def ou lan la leen di defal ci ce politique bi yeb moy moto yaangi teglanté enu bagage diko joxé di jël carte nit ñi amna benen buy am moy voter suppression bi suñ xamé né ki diw sangam mi dé o gox bi dé Issa Fall la gaay di sanil ñu ñew tek ju xaaliss bu du jeex
ne len jox len ñu sen carte ñu jox len li bala élection yi dinañ ko indi bala élection yi do len gis ñeena ñi sax dañ la wax ni jaay ma carte bi ko xamne mu ngi tok amul lum jox njabotam ñu lek nga ñew ne ko njegi saku malo ngok jox ma sa carte dafa joxe carte bi parce que luko soxal moy na jox njabotam ñu lek so lolu lañ gis ci élection bi amna ño xamne suñ ko winné sa ca la parce que li moy né élection bi ñu ko satcha be paré té ken sa négul carte so ñi mëna sanil Issa Fall su dé ñew nga jox leen xaaliss jël seen carte yi moy Issa Fall ken duko sanni community bo xamné mënon nañu sanil Issa Fall waye konka soxla nañ ay mbanda nga ñew indil leen ay mbanda jël seen carte yi mu ngi melni yow jënd nga seen carte yi lolu moy xew élection bi fepp la nak luko do tambalé banjul be koyna fepp lañ koy def motax may dé wax né nguur gi dinañ spend lu uppa $1 billion in this election 1 milliard de dollars dinañ ko yaxa ci election way nak taxuñ ñu gagner parce que nit ñi fim nekk li ñoo wax moy wa jox leen ñu rek wa ñu bari ci ñoom nak dinañ sani fu leen neex wa ñu ci bari tam wat lo nañ leen te wat dafa dis ci ñoom so be tax la gaay wat ne dinañ ko def dinañ sa ma ngor gog waye election bi mom su dé dañ ko evaluate just strictly on the basis of the law su dé dañ ko evaluate sur la base de la loi election bi yaxuna be paré parce que satcha nañ ko be paré té ñun ték nañ ci suñ bot ñun ci ñuy koy dund every day ñun dañ dé wax ni ñi né ñun joxé wuñ xaaliss dé wa dégané dañ ko amul sax man suma candidature ñun ñoko fondal suñ bop so ñun joxé wuñ xaaliss way gaay amna kérak ay natal yuñ chaculate gaay ngi ték ay dampé xaaliss diko sédalé diko tassaré way kenn waxu ci dara man fogon na né IEC bi dinañ jox def a police complaint ñu def investigation ba paré ñu japp nit ñi pay buy doxé ci loi non la wara débé way ñeppané tek melni dara xewut mu ngi melni ñom accept nañ ko né li ci la bokk té waru ci bokk ya xal wala ñom ci way nak élection bi mom lolu di ci jeex so su ko ga ñun li ñoo may chance ci election bi moy ne yalla daf ñu def ci xoli nit ñi way ndax lolu doyna lolu go xawma ndax lolu doyna pour gagner election yi parce que nit ko hif nit ko sonna fi nit ñi sonné ci dekk bi dafa metti go xamne mara deytalé su nit ki ñëwé tégal la yéne yi comme rek nga tok ñu la daxa sa kër ngir feyo loas nit ñëw pour feyal la loas bi fo jaar sanil ko so ñeena ñi dañoo jaawaat le sax ku la bugga ak ki la jema jënda waaye lii moom évidemment ku la jema jënda la rek jema nax nit ñi jël seen carte ci day na waar daal politique yi afrique la nag nekkul ne gambie rek la em dëkka yu bari soo fa demee fekka fa loolu ñu jëmee ci élection yi da ciy bari waaw waaye ñun suñ bii nag dafa ëpp wax dégaané yàlla bii moom dafa ëpp fan yi rek ñu ngi romba benn bureau ci tali bi seen pick-up trucks yépp mu ngi fees del ak ay mbanda ak ay cungwaar waaye loolu la ñoo jëndee nit ñi waaw loolu la ñoo jëndee nit ñi sa maa ngi lay sant di la gërëm ci dal bi ñu dalal tey jii pour ñu waxtaanee mais fàttali na candidat indépendant nga ci élection président si ñu jëm ci le 4 décembre samedi inshallah leen sant di leen gërëm di leen dig daje ak beneen candidat ci yeneen i waxtaan inshallah jërë ngeen jëf.